11 gént yoo xam ne boo ko géntee rawatina ci commencement am at xamal ne at moomu dana neex dana naat ci yow incha allahu taala. 11 gént yoo xam ne day wane ne naataange ak wërsëg ak richesse danga ko am ba mu doy incha allahu taala boo géntee benn ci yooyu rawatina nga di ko gént muy répété wu di répété wu waat. 11 gént yooyu moo fas yéene nekk suñ jotaayu firi gént tey incha allahu taala fii ci Firi Guent TV. ñu leen di wax dal leen ak jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi ñuy seetaan bu fekkee abonné goo ci suñ chaîne ñu ngi lay ñaan nga abonné. bul fàttee tamit aimé vidéo bi, loolu moo ñuy dooleel. boo bëggee ñu firil la sa gént da ngay woote ci 77 943 77 41. bul fàtte ne nag firi gént 2000 lañ koy defee, benn gént ba ñaari gént. bu fekkee da ngay faral di gént lu bari wala abonnement bi intéressé la 5000 francs la par mois, nga xam ne weer bi loo ci gént rek mën nga ko envoyé ci whatsapp incha allahu taala ñu firil la ko bu neexee yàlla. di rafetlu kóolere ak kóolite gi nga xam ne am ngeen ko ci ñun incha allahu taala. di wax ngeen gën a abonné ci suñu plateforme TikTok ak Instagram ak fii nii nga xam ne mooy YouTube. yow mi xam sa diina yitteel nga bëgg a mën a lire Alquran di ko jàng-jàng bu wér, ubbil nañ la groupe whatsapp Daara Al Munir nga mën a jàng ci ni la ko sa jot maye te du la yàqal dara. boo ci bëggee bokk wooñu wala nga envoyé ñu message whatsapp ci 77 943 77 41. inscription bi 1000 francs la, chaque fin du mois 1000 francs ngay fay. mbokk yi, ñàkk xam sa diine bàkkaar la boo xam ne dana topp nit ba ci bàmmeelam. ngir yàlla musal la ci lool nag fexeel def tuuti effort nga xam as tuut ci sa diine. ndax yonent bi salaa salaam wax na ne képp koo xam ne yàlla bëggal na la lu baax dalay xiir ci nga xam sa diine. koo gis mu ciy ndab na bi rek xamal ne yàlla bëgg na ko, bokkal ci ñi yàlla bëgg. te mooy occasion bi fexeel ba bum la raw. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu ko defee gént yooyu bi ci njëkk mooy lekk. gént lekk bokk na ci yi nga xam ne day firi ne ay wërsëg yu bari dana la ñëwal incha allah, sa liggéey dana ubbeeku bu baax a baax a baax a baax. ñenn ci firikatu gént yi nag charte nañ ci wërsëg boobu, maanaam lekk googu mu nekk loo xam ne lu sedd la wala lu ñor, su boobaa dana nekk wërsëg woo xam ne wu dagan la. waaye bu fekkee lekk gu tàng la wala lekk goo xam ne dafa tàng ba pare neexul naqari, day firi wërsëg woo xam ne wërsëg bu xaraam la. kon lekk bokk na ci yi nga xam ne day wane ne sa bunti wërsëg dana ubbeeku, rawatina bu fekkee danga koo gént ci commencement at mi, day wane ne kon yow sa wërsëg dana ubbeeku bu baax incha allahu taala. bi ko ñaareel mooy gént gis ay légumes, kooku dana firi wërsëg boo xam ne bu la amal njëriñ la, wërsëg bu barkeel la nga xam ne day yokk fu mu toll. waaye tamit gént gis sa fruit dana firi wërsëg woo xam ne dana ànd ak dund bu neex, dana ànd ak xel mu dal incha allahu taala. ndax ku ne xam ne ne wërsëg moom bu fekkee àndul ak xel mu dal wala ànd ak ay feebar ak ay xat-xat yooyu doo ko tal. waaye wërsëg boo tal lay doon bu fekkee dangaa gént gis fruit nga di ko lekk wala nga gis ko nii rek wala ñuy jox la ko. rawatina nag boo koy lekk nag moom dana ànd ak yiw bu bari ak mbégte incha allahu taala. ñetteel bi mooy lépp loo xam ne day wàcc ci asamaan, rawatina nag bu fekkee taw la. moo tax firikatu gént bii di ku ñuy wax Ibnu Sirayni di firi ne taw day firi wërsëg ak yiw ak yërmande boo xam ne dana wàcc incha allahu taala. baax na lool nga gént gis muy taw, rawatina bu fekkee taw bi deful dégâts, waaye taw boo xam ne ma ngay daani kër yi ànd ak ngelaw wala inondation, kooku ay musiba la yoo xam ne dana wàcc. yàlla nañ ci yàlla musal. bu fekkee da nga gént tamit gis lay mooy boo xëyee ndox moom ngay gis muy tooyal suuf si fekk du taw. lay nag kooku dana firi ay wërsëg yoo xam ne dana yéex a ñëw lool, maanaam dana firi ne yow sa mbir dana baax waaye dana yéex. bokk na ci si ñi nga xam ne day wane wërsëg mooy neige, nga gént gis neige wala glace, kooku tamit am na foo xam ne dana fa firee wërsëg. bokk na ci yi nga xam ne day firi wërsëg mooy ay xollit, ay desit wala ay xollit tamit dana firi wërsëg wu gaaw woo xam ne dana ñëw. ay xolliti légume nga gis ko wala ay xolliti fruit nga gis ko, dana firi ay bénéfice wala ay njëriñ
yoo xam ne da nga ko am ci ay mbir yoo xam ne yaa ngi cay yëngu incha allahu taala. dana firi tamit nag ne suuf góobit yoo xam ne dafa jógee ci suuf ni ki ay desitu dugub wala gerte wala yooyu, kooku tamit dana firi ay yiw, dana firi ay mbir yoo xam ne dana la jëriñ ci sa dund. bokk na ci gént yooyu nga gént gis ñu lay jox dara nga nangu ko ci sa loxo nga jël ko, moo xam ki la koy jox ku dund la wala ku génn àdduna. kooku firikatu gént bii di naabilis yi wax na ne dana firi wërsëg, dana firi yiw, dana firi lu baax loo xam ne dana jógee ci nit ñi ñëw ci yow. niki noonu dana firi lu baax loo xam ne dana dugg ci sa kër. kooku day firi wërsëg woo xam ne maanaam dana dugg sa kër ak naataange nga jëriñoo ko yow ak sa njaboot. bokk na ci gént yooyu maanaam nga gént ku dee di la jox dara. ku dee di la jox dara mooy dana nekk loo xam ne maanaam danga ko jëriñoo te kenn du la ci sonal, kenn du la ci régler, doo ci am benn jafe-jafe. niki noonu tamit moo xam yow mi nga xam ne moo xam lañ la jox xam nga ko wala xamoo ko, li la ku dee ki jox xam nga ko wala xamoo ko, yëpp baax na. kooku wërsëg la woo xam ne wërsëg wuy sax la, wërsëg wuy diire la incha allahu taala. bokk na ci yooyu maanaam nga gént gis tenq mooy lii nga gént gis ko. kooku day firi ne da nga liggéey boo xam ne dana la jox wërsëg incha allahu taala, wërsëg bu dagan sax. nga gént gis tenq bu tàlleeku, loolu lay firi dolleeku lay firi ci sa wàllu wërsëg. bu dee salaire la mooy dana yokku, bu doon ay bénéfice la wala loo doon commerce la nga ko doon am dana ci yokku incha allahu taala. nga gént gisi tenq boo xam ne bu yaatu la, kooku tamit day firi wërsëg boo xam ne wërsëg bu yaatu la incha allahu taala. ñu yokk ci tamit boo géntee gis tenq buñ dagg, loxo buñ daggitu loxo kese nga gis ko, kooku tamit dana firi ne da nga am alal ju bëree bëri. yooyu kon day firi wërsëg de manière générale boo ko géntee, rawatina nag ci début d'année wala ngay lijjanti dara nga gént ko. waaye yii di ñëw it dana firi wërsëg, waaye wërsëg boo xam ne dana ñëw ci anam bu gaaw a gaaw ci ki nga xam ne yàkkamte ne affaire yi tàkk. kon na jàpp 5 yi wala 4 yi nga xam ne moo ci topp. bi ci njëkk mooy nga gént ñu jox la kaamilu alquran, ñu jox la ko kado. kooku dana firi ne kon yow loolu dañ lay bégal ne bonne nouvelle la boo xam ne sa wërsëg da nga am wërsëg wu bari, wërsëg wu màgg boo xam ne dana ànd ak njub, dana ànd ak ndimbalu suñ borom tabaraka wa taala ba nit du ci mën dara. bi ci topp mooy nga gént for dara. nga gént for or par exemple, or buñ defar ba pare, wala nga gént or boobu kon dana firi, wala jama day firi ne wërsëg woo xam ne danga ko am te doo ci sonn. wërsëg woo xam ne danga ko am te doo ci sonn. gént for jama tamit kazalika day firi ne wërsëg la woo xam ne léegi rek mu ñëw, doo ci sonn te dana gaaw incha allahu taala. nga gént tamit di dox ba mu yàgg rek nga gis ndox mi ball fi ngay dox, kooku dana firi ne wërsëg bu gaaw woo xam ne dana ñëw la, am bu gaaw. nga gént tamit di mar dara, di mar sa loxo wala di mar benn affaire, kooku dana firi ne wërsëg woo xam ne bu gaaw a gaaw nga xam ne dana ñëw incha allahu taala te doo ci sonn te mën naa durer incha allahu taala. rawatina bu fekkee la ngay mar rek lu neex la, moo xam lekk la gu neex, kooku tamit dana firi wërsëg woo xam ne dana ànd ak bégte. bokk na ci yi nga xam ne moo gën a am importance yi nga xam ne dana firi wërsëg woo mooy ndox. nga gént di naan ndox moo xam ne ndox mu set la. niki noonu tamit dana firi wërsëg woo xam ne wërsëg wu barkeel lay doon. ni nga xamee ne tamit bu fekkee da nga gént di naan ndox moo xam ne bu nëx la, dafa am ay salte, day firi wërsëg woo xam ne dana am, waaye ay problème ak ay feebar ak ay jafe-jafe dana ci ànd. ndax mën nga am wërsëg am alal ju bari, waaye teewul ay problème dana ca bëri, boo muy la nga koy fajo wala nga fajee ko ay problème. naan ndox nga di ko naanee ci satala wala fuñ ko def, kooku tamit day firi wërsëg woo xam ne da nga ko doon. waaw wërsëg woo xam ne da nga ko jëlee ci ndono. kon yi mooy yi nga xam ne moom lañ jukki woon ngir indil la ko tey, nga xam ne début d'année bii ñu nekk, boo ko ci géntee rek xamal na yow da nga dund at mu neex incha allahu taala. waaye tamit boo ko géntee ci biir at mi wala jamono boo ko mën di génte tamit firi yi valable na ci. di yaakaar ne neex na leen torop. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.